أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi maa ngi nuyoo di ziyaare di ndokkeel ci bërëb bu tedd bi ñu nekk, néegub yàlla, bokk ci ëtti sëriñ bi, waaye ci weeru koor wu mag wi nga xam ne weer wu sakkan la. ñu ngi tàmbulee nuyoo yi ak ziyaar yépp nag ci Cheikh Mouhamadul Muntaqa, ñaan sunu boroom gën koo sàmm, gën koo dëgëral, mottilil mébét yépp te ñu ànd ko ak moom. di siyaare bu baax it jëwriñ ñi béréb bi di sëriñ Yuusufa Jóob ak mbooleem ñi mu seqal liggéey bi ci xisbu tarqiya. su ma ko tegee ci loxol sëriñ Murtala Sey jàpp naa ne dana àgg ci ñëpp. maa ngi leen di siyaare di leen ndokkeel. imaam maa ngi lay nuyu baax di la siyaar, di am mbégte nag ci ñëw ci jataay bi ngir bokk ak mbokk yi dundal gi ñuy dundal weeru tedd wi, ni nga ko waxee, ci béréb bi nga xam ne ci béréb bi sëriñ Tuubaa yi la bokk. te ku ne xam na ne sëriñ bi moom weeru koor bokk na ci li ko gënoon a ñor, bokk na ci lim gënoon a fonk, bokk na ci lim gënoon a bëgg. kon ñoñam bu ñu dajee di ko dundal ci xam-xam, di ko dundal ci baax, di ko dundal ci yeete, loolu lu am solo la. yàlla na sunu borom gërëm jëf yépp te def ci barke te may ñu ci ngërëmul sëriñ bi. loolu nga wax nag imaam, tom bu am solo la, muy wàllu sëy. te li waral mu am solo mooy ñépp la soxal, walla ñépp la war a soxal. lépp loo xam ne nag soxla yépp da caa jëm lu yitteel la. te sëy noonu na mel. ku nekk ci àdduna di góor di jigéen, boo fi yàggee tuuti li sa ñoñ bëgg ci yow bu sottee da nga am ab cër ci wàll gi ñuy wax. bu dee góor dana takk soxna, bu dee jigéen danañ ko maye. danañ wax nag solo si mu am bala ñoo jàll ci yeneen tomb yi. foofu la tàmbalee soloom di mbir moo xam ne ci dund gi la bokk. sunu boroom mi ñu bind moo ñu lënkale ak moom, mooy tëralin wi nga xam ne it yàlla da ko tuddee miisaaqan galiza. mel na ne contrat bu teeng bu diis bu dox diggante ñaari way dencante ci la, ci seerees jullit ñi. kon lu rëy fa suñ borom la. buñ koy def ci turu yàlla lañ koy defee, loolu it day wane ak màggaayam. waaye bokk na ci solo si mu am mooy wenn yoon wi des wu yàlla tër ngir nit ci man ciy jaare di yokk. ñaari yoon rekk amoon, illa ala azwajihimu aw ma malakat aymanuhum. benn ba tëju na, ay moomeel amatut fii, mu des kon denc soxna ci lañ mën a jaare ngir am njaboot. weneen yoon wu tegu ci yoon amatut. kon loolu am na solo, ndax yàlla moo bëgg bindi nit ñi niñ mel nii. kenn nit la bindoon muy sunu maam Aadama alayhi salaam, jële ci moom soxna Xawwa, sant leen ñu ànd, nit ñi di yokku ba muy soob sunu borom. loolu moo ko soob ne mënoon naa def bu ko neexoon ni mu binde malaaka yi mu bind ni nit ñi. malaaka amul ndey amul bàyyi, kenn ku ne yàllaa ko bindal boppam. waaye coobareem nag moo laaj nit moom yàlla ñenn ñi di jóge ci ñenn ñi. ba mu sante Aadama ak Xawa ñu ànd ba tey nag santaane boobu mooy wéy ngir nit ñi di yokku. kon mooy yoon wi yàlla teg ngir ñu mën cee jaaree
ngir man di yokk ba muy soob yàlla te yokk googu nag lu ñu jublu la ci lislaam. yonent yàlla muhammad alayhi salaatu wasalaam ba muy jàngale waxoon na ne tazawwaju alwaluud alwaduud da ngeen denc ay soxna yoo xam ne ay jurkati doom lañ, maanaam ñuy jur ay doom yu bari, ndax bu yawmal qiyaamee damay ëpplanteeg xeet yi, ndax ku la ëpp mbooloo fa kanam yàlla moo lay ëpp tuyaaba. fa inni mukaathirun bikum al umama yawmal qiyaama. loolu it sunu sëriñ bokk na ci ay ñaanam, bokk na ci ay habli bi jaahihi waluudan munjiba talidu aarifan aliya martaba. yàlla na mu may dëkkandoo joo xam ne waluud lay doon ak jurkatu ay doom yoo xam ne ku juddu it tànneef ngay doon, ku xam yàlla lay jur, ku kawe daraja fa yàlla. kon mel ni ne jubluk lislaam la, waaye bëgg-bëggu gaa ñi baax ñëpp la. bokk na ci it solos denc niñ ko xamee doomu aadama ni ko yàlla bindee dafa am ay aajo yu nekk ci moom yoo xam ne ni muy xiife di ko mare di sonn di gëmmentu noonu la góor di aajowoo jigéen, noonu la jigéen it di aajowoo góor. yoon wii denc nag moom la yàlla tër ngir soxla soos mën a faju. ku jàdd wuti weneen yoon ci mbooy nga nekk, wàcc nga yoon wi. kon am na solo ndax mooy wenn yoon wu yàlla teg ngir ñu mën cee jaaree faj aajo jooju. te aajo nag saa bu ko boroom amee te fajuwut ak dal du ko yomb, waaye nag ci denc la ko yàlla sunu boroom jaarale ba ay moomeel di am. mënoon nga am moomeel faj ci sa aajo, waaye moomeel amatut, kon benn buntu fa des muy denc soxna. ñàkk denc soxna di mooy daganut, nit ki di fo ci boppam ngir faj aajoom daganut. fa man ibtaxa wara dalika fa ulaika humul aadun. ku weesu li mu waxoon rek da nga jàdd yoon, da nga xëtt ndigal. moo tax muy lu am solo. denc soxna it wasiila la ngir amuk dal. nit ni ko yàlla bindee balaa amuk dal mën a yëngu-yëngu bi war day am wéttal. bu dee góor day am wéttal wu jigéen, waaye bu dee jigéen day am wéttal wu góor. bu ko defee ñu mën a mottalante, mën a amuk dal, mën a dund ci jàmm. moo taxoon mu bokk ci ay ndénkaanam yu doy salaam mu waxoon ne ñett bokk na ci ak texe: soxna su baax, soo ko gisee mu yéem la, boo fàddoo wan ko ginnaaw am sa xel dal ci moom, mu sàmmal la it sa alal. bokk na ci dalu xel am soxna. waxoon na it àdduna ay bànneex a fi ne, waaye bànneex bi fi gën mooy soxna su baax. waxoon na it moom yonent bi ay salaam ne doomu aadama ji bu amee soxna te muy soxna su baax, genn wàllu diine mat na góorgóorlu ci genn wàll gi ci des. maanaam daal 50% ci sa mbir jag na boo amee soxna su baax, 50 yi des nag kon boo góorgóorloo mu jag. ida tazawaja al abdu faqad istakmala nisfa diini falyattaqillaha fi nisfi baaqi. kon sa diine bu doon ñaari xaaj, boo xasee am soxna benn xaaj bi mat na, kon góorgóorlu ci xaaj bi ci des. denc it yoonu tedd nga la, yoon la woo xam ne it dañ ciy jaar ngir am kàttan, dañ ciy jaar ngir am xel mu dal. ndimbal la it ci ab jaam. góor bu amee soxna su yiw am na ndër lay, am na ndimbal. mën na laa jàppale ci lu baax, mën na laa dimbale ci moytu safaan. moo taxoon bokk na ci ñaani sunu sëriñ radiyallahu anhu: wa zawjatan saalihatan tu'inu ala tuqa wal birri yaa mu'inu. loolu yëpp day firndeel loolu di sabab la it ci ak àndandoo, ak jàppalante, ak dimbalante. te yooyu daa bokk ci li tax yàlla binduñu. sunu borom nee na: yaa ayyuhan naasu
inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. maa leen bind wuutale leen ngir bëgg ngeen xamante ak li ci ginnaaw xamante amante jàppalante dimbalante. jéego bi ci jiitu mooy denc. nit ki am soxna su na ci wetam di ko jàppale ba mën a dëgër, ñoom ñaar ñu ànd jàppalante ñeneen ñi ba askan wi yépp nekk genn buum bu jàkkaloo. kon am na solo lool moom denc soxna, ndax day boole ay nit, di leen dëgëral, di yaatal ak mbokk. xam nañ ñu bare bari ci wàllu goroomle ci leen dem ba doon ay mbokk yu jaxasoo mën a jëfalante saa su ne. danaa ko faral di wax ne Mbàkke ak Mbusoo ba misaal la ci. nit ñu bari dañoo foog ne ay bokk lañ yoo xam ne mësuñoo tàggoo, te fii ci Jolof dëkk bu ñu Xobe Siise foofa lañ xamante. fa la maam maaram jëlee soxna Xujja, soxna Busa, am ci njaboot ba tey jii boo nee Mbàkke ne Buso, boo nee Busa ne Mbàkke. waaye lu jiitu looloo ñoom ñëpp Fuuta lañ jóge woon, waaye bokkuñ woon fuñ dëkk ci foofu. waaye ci Jolof ci lañ xamante jaxasoo ba mujj ñu nekk benn. kon dencum soxna dana yaatalu mbokk, dana ko tasaare, waaye dana leen jox ñu am doole. kon lu am solo la. moo tax nag lislaam teg ci ay atte. daanaka mën nañoo wax ne juróomi atte yi am ci lislaam yépp dana gaar ci denc soxna. dana nekk farata, dana nekk lu ñu sopp, dana nekk lu xaraam, dana nekk lu ñu sib, dana nekk lu dagan rek. loolu mi ngi aju ci nit ki ak fu mu toll. am na ñoo xam ne denc soxna farata la ci ñoom, ndax am nañ lu ñu yore soxna te xam nañ ne buñ dencut mënuñoo téye seen bopp. ñooñu moom dañoo war a dem denc soxna. suñu ñëw toog ak lu mën a waral toog gi, toog googu bàkkaar lay doon. kon am na koo xam ne denc soxna farata ci moom. bu dee koo xam ne nag mën naa yor soxna si waaye nag mën naa téye boppam, moom leer na ko ne bu dencu soxna it du moy, du jàdd, du dugg ci mbooy, kooko it sopp nañ mu denc soxna ngir yokk xeetu yonent yàlla Muhammad, ngir defe ndigal. kooku dañuy sopp ci moom. dana araam nag ci koo xam ne moom mënta yor soxna te leer na ko ne bu dencu ti du moy, kon amut bàkkaar bu muy ragal, te bu yoree soxna gàddu àq. kooku na toog muñ. kooku jaamu yàlla mooy mu toog muñ, ndax bu amee soxna amee la ko àq, te bu tëkkut soxor it yàlla musal na ko ba xemmem teefam jëmul ci yooyu. kooku jërut muy takk soxna. danañ ko sib ci koo xam ne mën na ko ragalut, waaye bu takkee soxna nag mën naa def lu ñuy tere. dagan na ci koo xam ne nag moom aajowu ko dëgg la, te bu ko takkutit du ko yóbbu ci lu ñu sib. bu ci yéenewul lu dul bànneex kese la ci yéene, kooku dagan na ci moom, ndax lislaam moo may denc soxna. kon attey lislaam yépp da ciy gaar. nit ku ne nag dañuy xool mbiram ndax moom luy atteem ci atte yooyu. waaye léegi-léegi njuumte am ci nit ñoo xam ne dañoo jàpp ne faw nit ñëpp dañoo war a denc soxna, jigéen ñëpp dañ leen a war a maye. ba njuumte yi am sax léeg-léeg ñu ne bu nit faatoo bala ñu ko denc nañ ko may ak ëkk wala ak garab. bi muy dund sax denc soxna nekkutoon farata ci moom bu fekkee ragaluta mooy. waaye nag mu denc soxna moo gën, ndax yaatal xeet wi. kon loolu it jàpp naa ne moo tax bàyyi xel la. kon loolu mooy mbirum denc di lu am solo fa suñu borom, di lu àdduna laajit nag. dund gi soxla ko, ndax doomu aadama ni ko yàlla bindee mënta beru moom dong di dund. daa soxla ku ne ci wetam. ñii ne ci wetam di ko wettali nag ka ku ci gën a jege bu dee góor mooy soxnaam, bu dee jigéen mooy borom këram. ndax mooy koo xam ne foo nekk mën na faa nekk, xaala boo nekk mën na la caa fekk. ku dul kooku nag am na fu mu war a yem ci yow. moo tax ku wéradi woon rek yenn wéradi yi bu amut soxna, bu dee góor jafe-jafe dana am, ndax nit dana gis ci moom loo xam ne waru ko woon a gis.
te bu dee soxna nag soxna si yoon may na ko mu gis ko safaan bi it noonu. moo tax lu am solo la ci dund nit ñi war a bàyyi xel ku ci tollu na ko def. nit yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam daf daan soññee lool ci bëgg nit ñi denc soxna. yaa ma'shara shabaab man istataa minkumul baata falyatazawwaj, ku ci mën a yor soxna na dem takki soxna. loolu ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. boo ko mënut nag mu doon laa wutal fi ngay jaar ba mucc na nga téye sa bët te bari looy woor. noonu mu amee solo nag moom sëy saa bu amee ñaar ñi ko séq kenn ku ci nekk wéttalu sa morom nga sunu borom gàll ci saw loos nga taxawu sa morom ma ci des. borom kër moo war a yor soxnaam, moo ko war a dëkkoo ko, di ko dundal, di ko faj bu wéradee, di ko wodd bu raflee. ak yooyu yépp ak nag bu ab yaram matutoon moo ko war a mottali. bu ab yaram matutoon moo ko war a mottali. bare na ñuy dénk soxna bañ koy indi matagut lam doon. yow borom këram yaa wuutu ay waajuram ci kilifteef googu, kon yaa war a mottali yar bi. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim de radiyallahu anhu misaal la mat mu roy. fii ci daarul alimul xabir indi woon na fa waa këram ñu àggale seenum jàng. soxna Fat Tuuti Jóob way juru sëriñ Murtada Mbàkke ci la bokk. ndaam la àggaleem njàngam ba bind fa juróomi kaamil lu sëriñ Muhammad Lamin Jóob Dagana wax na ko. gis ngeen bataaxel yi bindaan bind mu nekkee ci géej gi di ci soññee di wax nuñ leen war a toppatoo nuñ leen war a taxawoo. ba mu nekkee ci nattu ba taxut mu fàttee di soññee di dénkaane loolu. kon loolu it daa mat bàyyi xel ñu xam ne buñ la dénkee soxna nga gis ci loo xam ne daa yar baa manqué doo toog di ñax too ko jàmmat, waaye da nga sa masuuliya la nga mottali yar bi nga fexe ba mat war koo dundal. dund gi it nag ci kem kàttan askinuhunna min haythu sakantum la waxoon fu ngeen dëkk, waaye li ngeen am seen kem kàttan gi war dundal. foofu it jar na bàyyi xel ne gone gu jigéen bu juddoo baayam a ko war a dundal ba muy am boroom kër bu ko mën a dundal. su nit mayoon doomam tey boroom kër boo xam ne loxoom jotul ginnaaw dund ba wàccagut baayam, loolu ñu bari duñ ko bàyyi xel. ngir dund sa doom ci jigéen wàcc la da nga koy may boroom kër bu ko mën a yor. soo amee boroom kër boo xam ne mën na lenn la ci des yow bàyyi yaa ko war a mottali. li tax dund ba teg ko la moom nga jox ko koo xam ne xam nga ne li war ci gone gi lépp ci dund mën na ko, su boobaa nag dund wàcc na la war boroom kër bi. foofu it ñeewantug lislaam daf feeñ. jigéen amul fenn fu mu yore boppam ci lislaam. waxtu wu ne am na ku lislaam wax ne yaa ko war a dundal, muy baayam muy boroom këram muy ay doomam, wala ñu dem ba ci askan bi sax ñoo war a dajale dundal ko. ndax rek lim koy doyee cig dal la ko mën a amee. loolu it di lu am solo. kon àq yooyu it na ko góor di xam saa buy denc soxna yooyu na ko teg kanamam. xam nga ci mazhab Maalik dañuy wax naan nit wërta dundal soxnaam. loolu bañ koy wax booba faju wërta faj soxnaam bu wéradee. booba faju doonutoon ay fere dagg ay xob naan la woon wala jàmb ay kii naan ko. waaye léegi si boo ko seet faj moo gën a cher dund yi ñuy lekk ak naan. moo tax boo tënkoo ci yaxu téere bi rek ne gis naa ci téere bi ñu ne nit wërta faj soxnaam bu woppee nga delloo koy bokkam bu wéree boo yaxee doo ci jotal. loolu moo tax ñu amuk dégg day baax. ba ñuy wax loola boo faju doon toon jafe-jafe alal, waaye jëli garab naan la loolu nit ki moo koy def. loolu it mat naa bàyyi xel baax a baax. kon loolu mooy war borom kër gi. soxna si nag as-sam'u wa taa'a moo ko war. buñ ko xasee indi ci kër gi kilifteefam toxoon na ci bàyyam ñëw ci borom këram. lu muy def na ko yëg, fu muy dem na ko tàggu. mooy kilifaam tey. te bu defee ay farataam digg ma boromam topp ndigal borom këram bu faatu tabbi aljan bu dee borom kër bu ragal yàlla bi. kilifteef ku mat sëkk moo ne ci ronam. loolu it dégg ndigal topp ko nag tënk na yëpp
kon looy def nooy mel lépp nañ ci am ndigal koy jëflanteel na ci sa borom kër am ndigal loolu ci tënk mooy daanaka li war soxna yi ci des nag ay aada la topp togg ak yekk am na barab yoo xam ne la fay aada mooy góor ñi ñooy dem marché buñ dikkee jigéen ñu togg loolu lislaam waxut ne nii rek la war a demee da ko bàyyee nit ñeeg seeni aada bu mel ne fii ci suñu barab togg ak fóot ak nangam yooyu ci aada yi jigéen la bokk moo tax lislaam da leen koy bàyyee nangu ne ñoo ko war def mu des nag lu am solo loo xam ne ñun suñu jigéen ñu baax lañ ko yebu di leen ñaanal te fonk leen mooy boo amee lu ëpp benn soxna lislaam li mu santaane mooy kenn ku ne daa war a am suqa maanaam appartement boo xam ne li kër laaj lépp dafay nekk te am wanag am waañ am néegam fii nag ñoom jigéen ñu baax lañ am wenn wanag ngay am ñu tudde ko wanagu public am wenn waañ soxna yi di sànnantey wattu bu kii toggee fégal jox keneen ki loolu aw rëy la waaye nekkut nag warteef yoo xam lislaam ko suñ aada yi rafet la bu ko jigéen ñu nangoo alhamdulilah te nangu nañ ko waaye nag bu ñu taxawoon ne kenn ku ne da nga ko wutal nag ci am na ay barab yoo xam noonu la mel kenn ku ne da yor yëfi boppam loolu it moo tax bàyyi xel la ndax nit it boo xamee lim la may te bu ko neexoon xañ la ko téye ko da nga xam noo koy jàppee yooyu itam loolu it mat naa bàyyi xel sëy nag mu ngi noonu doon jaamu yàlla gu mag dund gi soxla ko waaye nag ay jafe-jafe di ci bari xëy na jàpp naa ne imaam bi muy wax li gën a tax ñu tànn tomb bi jéem a xool jafe-jafe yooyu lu koy waral ak lu koy saafara ndax ay sëy bari lu muy am waaye fii ci Sénégal ihsaa'aat yi wax dañ lay lim yu baree bari naa la 20% ci sëy yi takk ñaare day tas balaa yàgg balaa am juróomee tas te ab sëy li ci doon cosaan dogalub yàlla moo koy dindi ñaar ñi dencante kenn wàcc bi liggéey leneen lu am rek lu gaar la ay wërtoon a am léeg-léeg nag jafe-jafe am ba loolu gaar waaye loolu kon wërtoon a bari waaye su baree nag day daal di xaw a jéggi dayoo moo tax jafe-jafe yooyu mat naa waxtaane jéem a xam lu ko waral waaye jéem a xam lu koy saafara jafe-jafe yooyu ak ñàkk dal mi ngi ci biir mooy kër sëy yoo xam day rëng-rëngi waxtu wu ne waajur yaa ngi àtte li doon cosaan ci sëy mooy jigéen ab daluwaay la wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha li doon cosaan mooy soxna ab daluwaay la saa bu borom kër bi sonnee jaaxlee day ñëw mu defal ko dalal ko te sunu yaay Xadija radiyallahu anha misaal la ci yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba mu daan beru di jaamu yàlla ca xuntum xiraama benn bi sayyiduna Jibril alayhi salaam ñëw fa wax ak moom jox ko kaddu yi mu ko njëkk a jox muy kaddu yàlla mu diis ci moom lool jaxasoo lool xamul lu xew bi sayyiduna Jibril demee daa di lagg wuti këram fekk fa soxna su mat soxna bi mu dikkee xamul lu xew de waaye da ko daal dalal ne ko yow ab safaan mënta dal sa kaw ndax ni nga baaxee li nga def ci lu baax lu baax rek ngay am dalal ko ba mu dal mu ànd ak moom seeti mbokkam mu ñu wax Waraqa di borom xam-xam bu jàngoon téere yu njëkk yi mu nettali ko lim gis mu ne ko yow day mbootu mu daan dikkal Muusa moo la dikkal yàlla dara na tànn dafa la bu yonent ak a neexoon ma fekkee bañ lay génne ndax ma jàppale la yonent yàlla moo ne ko dañ may génne mu ne lii nga woote ku ko mas a woote ñu génne la soxna Xadija moo def loolu ci la mu yonent yàlla moo xamee ne kon yàlla ko tànn yónni ko naka moo koo xam ne bu ñëwoon wursi ko mu yooxoon daw génn ne sama borom kër nangam kon jigéen ab daluwaay la kon loolu it li koy may ci kër nag bu kër melut noonu kon kër jagut borom kërit saa bu amee ak jaxasoo fi xelam war a njëkk a dem mooy këram waaye léeg-léeg am ñoo xam ne saa bu ñu jaaxalee fu ne war nañ faa dugg waaye duñ dem seen kër ndax day jàpp ne buñ demee jaaxale gi day yokk ndax lan ka fa nekk matut lim doon loolu jafe-jafe la buy am safaan bi day am borom soxna su baax bëgg fu mu jaamoo yàlla
yàlla nattoo ko koo xam ne naqari deret gi foo ko takk weesu na ko, ñàkk njariñ gi foo ko takk weesu na ko, ba noppi bëgg kilifteef gi it foo ko takk weesu na ko. loolu jafe-jafe la, yooyu yëpp mi ngi ci biir. am na jafe-jafe it sëy bu tasit moom dañu ko waxee ànd ba mu yàgg ñu tas, nga dem fekk barab ñuy muur di ko muy sëy diir bu gàtt ñu jekk-jekk mu ñibbisaat ñu ne dafay ñëw ñu ne am moom kat borom ko bu da ko bàyyi. ak lu mën a waral bàyyi gi rek jafe-jafe la, ndax ab sëy tabaxuñ ko ngir muy tas, bu tasee rek lu gaar la. te bu tas amee bare lu muy jur njaboot gu tasaaroo, nga dégg ñu dem tribunal di xëccoo doom yi, te loolu lépp njuumte la, ndax lislaam am na lu mu ci tër. waaye ñaare nag dañ ko fi bàyyi, jigéen yor gone ci loxoy jigéen la ko yàlla teg. bu dee soxna ba muy man dem kër, bu dee góor ba muy baaleex mat góor. waaye nag yar ba ak njàng ma ak la ci aju bàyyi la war ak dund ba. kon ñooñu même buñ tàggoo woon seen diggante mënuñu ñàkk jëfalante ngir xale bi tegu ci yoon. waaye ñaare tàggoo bu amee rek dëngoo am, kenn ku ne di xeex sa morom, ki ci gën a loru mooy njaboot. moo tax ñaare ñi am noonu di jafe. sunu maam Maharam radiyallahu anhu bokk na ci ay dénkaan yu mu dénkoon njaboot gi, bu leen bàyyi soxna. daa wax ne ab taawam daa juboon lool, mën a jàng lool, jàmbaare lool, waaye déggu moom jafe, ndax xam na ne la yaayam nekku ci kër gee ko waral. taxoon daa dénkoon ne nañ ko moytu lu ñu man te bu amee soxna mu xas jaboot ci kër gi fexeel ba bañ a dem, ndax la muy yàq bu demee ngay bari. dana jurit jigéen ñu war a dem kër duñ dem kër, lambu it ni muy amee ci jigéen noonu la amee ci góor. am na góor ñu lambu fu ñu bëgg wut soxna du sotti, ndax jamono yàqoo ba kenn wóolatul kenn, dana waral ku ngorosi nga ne wóoru, bu yàggee ñu màggate sëy duñ sëy. loolu lépp ay jafe-jafe la. yooyu yëpp nag boo doon seet lu ko sabab, ba ci njëkk mooy réere ab sëy mooy lan. ñàkk xam luy sëy bokkoon na ci li waral yi. ñu bari ci noonu xamuñ sëy, dañuy màgg rek dugg ci. te ab sëy dañ cee war a yar nit, waajal ko ci, tàggat ko ci. sunu mag ñu baax ñi day rahimahumullah yàmbar lañu woon. am na aada yu rafet yu daan def yoo xam ne ñu bari xamuñ lañ ci jublu, waaye waajal nit ki la ngir néegub sëy boo ëllëgee. bu ñu amee doom ju jigéen ñu ngi tàmbalee ak moom ci di ko wutal ay doomi sagar, muy nappal di tëral ak yëkkati. sama doom ji daal lii wax yaayam léeg-léeg bu amee yére mu may ko ay sekkit ngir mu ñawal ko ci mbubu. bu demee ba weesu étape boobu day dem ba àgg ci ay rakkam, daanaka mooy doon seen yaay jur la ci am, waaye ñooy tër ñooy yee bu si bureau mooy jox garab, mooy yóbbu, mooy taxaw. kon yaa ngi koy tàggat ci taxawu nit. kooku bis boo ko mayeen borom kër dana xam ne nit dañ ko war a taxaw, dañ ko war a toppatoo. gone yu góor yëpp dañ leen daan tàggat ci loolu, tàmbali di leen dénk ak ginaar. mooy xëy ca ngunu la, bu ngoonee mooy fexe ba ginaar gi tëri, di ñaan yaayam pepp, wut ndox jox ko. bu demee ba weesu loolu mu wut aw bëy wala mu xar jox ko. bu weesoo loolu mu wut aw fas wala nag jox ko. day àgg ci saa yu duggee ci kër gi xar mi meem xam ne waayam ñëw na. ki mën a jël mala ba mu di la topp saa boo séenee xam la, boo ko defee nit mu topp la. dañ naan bàyyi xel loolu, nga xam ne kooku bu dee ba am soxna, nam doon jëflanteeg mala yi du ci àgg soxna si tegu ci yoon. loolu nag bu fekkee ne léegi nag xale bi day juddu ba mag mëst seere dara, doomi sagar yooyu kenn du ko jox, kenn dénk ko rakkam ci boppam dong lay nekk. bu jàng jotee yóbbu ko daara mu jàngi, bu ñëwee kooku boo ko xëyee may borom kër, xamul kilifteef, xamul nu ñuy saytoo dara, day jàpp ne boppam moo ko ñor. bu xiifee daal na lekk, su maree na naan, bu gëmmantoo na tëri, li ci des yooyu nekku ci, ndax kenn tàggatu ko ci. kooku nag yóbbu ko ci kër mu jariñ fa dana jafe, ndax waajaluñ ko. moo tax lu ma ta bàyyi xel la.
taxawaay yu mag ngi doon am gone gi ñu teel koo xam ne ko ëllëg da ngaa war a doon dara da ngaa war a am ñoo xam ne yaayal yilif ndax soxna ci dëgg-dëgg ci biir kër gi mooy kilifa gi nag bu waxtu xewlu jotee moo war a wax ñëw leen xewlu bu tëri jotee moo wax dem leen tëri ngir bu xëyee ñu mën a liggéey bu yeewu jotee mu yee leen ndax mooy daluwaay bi waaye loolu nag lu ñuy waajal nit ki la moo tax lu am solo la taxawaay yu mag ñi amoon ci njaboot gi teel leen a tàggat yi ñu am masuliya responsabilité bu ne ci seen loos ñu xam ne lii moo leen di nekk bu ëllëgee bu dul loolu day dem ba dem kër jot rek ñu yóbbu kër moom li mu xam mooy bëgg-bëggam loo ko dig bu sonnee sax ne la mënu mukk àgg na ci am ci gone yoo xam ne dañuy dem kër yàlla dafa leen yàgguñ fa dara am doom duñu xam sax nu ñu yor doom buñ tëddee ñoom yàlla tere mën nañoo tëdd wàkk ko mu loru te duñ ko yëg xamuñ dend ak nit di ko taxaw kee nga xam ne nag rakkam laan tëral di ko fanaanoo di bu guddee mu yee ko de ko teg ca barab yi ñu soxla fexe ba mu tàmm ak yiw kooku xam na bu yore doom nu mu koy def waaye ki mësta def loolu bu amee doom jàppale doom ji moom lépp ci kawal bi la ko ndax moom ñoo yem dañuy bokk nelaw bokk di yow ñeneen ñi bëgg a mucc ci loolu dañuy wut ab lalu gone teg ko ca dem tëdd ñoom li ñuy tudde bergeau te am na benn xalaatkat bu am solo bu doon wax nee na ñetti bee lu dal gone yi ñu leen ko teg bergeau moomu ci la bokk xale dafa soxla tàngooru yaay nga taf ko ci sa kaw mu yëg tàngoor woowu dana tax bu màggee mu ëmbal la cofeel di yëg ne yaay yaayam te am na gone yoo xam ne daanaka yëguñ ni am nañ yaay ndax bu mënta ñàkk bu nàmpe ba noppi sànni na ca berceau ba tëdd moom sànni ay tànkam jàpp ne yoonu nekku ci xale bi du làmb du daj dara su màggee ci loolu du am yëg-yëgu yaay bi ci des biberon ñi soow mi nga xam ne yàlla xereñ gi mu ci def soo amee doom mu am soow boo feralee soow mi dem kenn xamul fu mu jëm lu ñu fi suñu borom jigéen saa bu ëmb bi am doom rek soow mi day jékki-jékki génn bis bu feralee diir bu gàtt dootu gisatu soow mi kon am na borom bëgg a noppalu wala bëgg yeneen tax nga wut meneen soow di ko jox ngir noppalu yow soow mu ci ëpp soow mala lay doon soow nag soow xar gone gu màgg dundam gépp mu nàmp ko soowum xar nag wala soowum nag su meree di nañ ñi bu mu bett kenn ndax lañ ko dundal mën naa yor jikkoom moo tax di ko jox soowum nit mooy li baax jigéen nañ bàyyi xel loolu xam ne lu ci wartee fii la nàmpal seeni doom ci seen soow mi leen yàlla dénk ci la bokk ak wéradi rek moo war a tax nit ki amul soow wala soow mi dëpp wut ak wér gi yaram tax ñu mën a wut leneen te su boobaa suñ mënee am keneen ku ko nàmpal moo gën nit nàmp soowum nit mooy tax mu nite loolu ma ta bàyyi xel bi ci mujj mooy bon ci ñetti beey bari seen doom jur lañ ci am na keneen ku jël di ko fay xaalis ngir moom mu doon yaayu doom ji kooku xaalis moo ko boole doom ji saa yu borom kër gi génnee gone gi tegu ci yoon mbaam mu won ko biddiw bëccëg bu màggee ci loolu day tiit di jaxasoo ragal xale bu sax mën na bay jaruñ moo tax kooku wax ne ñetti bay yooyu biberon bergeau ak bon bari na gone yàqu moo leen yàq loolu nag responsabilité yaay la kon bu ko xamee dana musal doomam ci yooyu kon ñàkk a xam gi ma wax nii sabab bu rëy la ci ndax bu ñu xamoon attey sëy yi ci aju ñu waajal leen ci mën na am loolu doo am waaye nag ku xamul loolu bokk na ci yi nga xam ne jàpp naa ne jafe-jafe yu bari yu am ci sëy loolu moo ko waral ñàkk a xam ak ñàkk a waaj bi ci desit mag ngi dañ daan def lu baax lu am solo dañ daan wax ne kër gu ne ci kër lay juddoo gone gu góor gi bu matee denc soxna baayam da koy dencal wutal ko mu nekk ci biir kër gi léeg-léeg bu soxnaam aaye mu yokkal ko ñu bool leen yor bu soxna si meree dem ca gorom bu jigéen mu defal ko woo góor gi yedd ko mu dal
bu góor gi meree dem ca baayam defal ko woo jigéen yedd ko wax ko moom mu daddal ci loolu la ñu nekk ba miinante xam kenn ku ne xam fooy teg sa morom ñooñu buñ demee ber seen kër jàmm rek a fay nekk. waaye bu fekkee da nga tabax sa kër ba mu àgg nga dem takk soxna yéen ñaar dong ngeen dëkk fa yéen ñaar ñëpp di jàng àdduna kenn néewu fu ku la nii la du nii bis bu yàlla sàkk ngeen jàppante bu ngeen jàppante wër yàlla loolu bokk na ci li jafe-jafe yi ko waral ndax ni kër bindoo ànd bindoo te miinanteegu leen faw mbëkkante di am léeg-léeg léegi nag na am ñu fa ne ñoo xam ne am nañ expérience su xam ne lii kat luy jaar di jàll loolu it lu am solo la nga xam ne bu njëkk daawuñ nangu genn gone jakki-jakki ber këram faw day samp kër ci biir kër gu mag gi bokk ci njël li am na ci ñoo xam ne sax foofu la ñuy mottale li ma wax léegi yar bi ki mënutoon a togg bu dikkee yaay borom këram moo koy taxaw boole kook ay doomam ba mu mën a togg waaye bu dee koo xam ne daa samp këram yóbbu fa soxna si mënta togg luy xew bi seet ñu xuloo togg wax na kaa ni sëfut dafa nangam moom it mu mer ndax lim daj ci waan wi tàngoo wi xuloo loolu xanaa di xool rek sikk si ci nekk lépp jafe-jafe la te buñ bàyyi woon xel jéego yi mag ñi lu am solo la ñu am ndax dañ la waajal ci biir nekk gi ñu nekk ci kër gu mag gi yi manqué woon ci lay mottali ko booy dem nag di ber sa kër fekk na tàggatu ko ba mat loolu it bokk na ci li ma jàpp ne jafe-jafe bële loolu mooy doon saafaraam bi ci des it ci jafe-jafe yi mooy ab sëy léegi xoolatuñ ko maanaam mi mu yore maanaam ab sëy jaamu yàlla la yàlla moo santaane góor ak jigéen ñu ànd kenn ku ne jaamu yàlla ci morom léegi nag luñ jàpp ay intérêt la am na dëkk boo xam ne du ma wax du ma jaar ci turu dëkk ba amee bañ ñu mere ma boo fi wut soxna benn baat lañ lay laaj lu muy liggéeyee boo ne ko moom de directeur nangam mu ne ñu ne may leen ko soxna loolu matériel la ñuy xooluñ jikko xooluñ ba xam fu mu bokk xooluñ lim kii lu muy liggéeyee la ñu xool buñ la nee li muy liggéey kat xaalis bari mën na saa jógee ñu ne may leen ko soxna ku baax la nattukaay boobu du nattukaay mbokk yi sunu yonent yàlla sallam nu waxoon ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu bu nit dikkee di wut soxna xool leen ci ñaar diine ja ak jikko ja nit bu amee diine mbokk yi du tooñ te xam na li tooñ li na ci tooñ bu jikkoom rafetee boo ko tooñee mu baal la nit nag bu dul tooñ te boo ko tooñee mu baal la sirub ànd mën naa yàgg jigéen loolu la ci waxoon des na denc jigéen ngir ñeent ab taar ab juddu di ko denc ngir alal di ko denc ngir diine fa alayka bi daati diini taribat yadak diine it jigéen bu ko làmboo boo ko yoree dana neex yor waaye bu ñu jàppee rek ne alal la alal ji de mën naa bañ a sax ki nga séenu ci mu alal ndax dégg nga ñu ne la kilif la gu mag ci barab sàngam ñu ne may ko soxna ñu may ko soxna ndekee lañ foogoon ne xaalis rek fa xaalis nekku fa bu agsi rek loolu leer ko sëy bi daal di sóobu yoonu tas ndax la taxoon muy sëy newu fa léeg-léeg it xaalis ne fa te soxna du ci jot ndax xam ne ci loxoom génn ci loxoom yombu ko bu yàgg it la fa indi woon ginnaaw du yàlla da ngay dem waaye ku yàlla indi ci barab yàlla moomu du seetaan faw boo fa toogee muñ jigéen ji gëm ne day sàkku barke gëm ne ak njabootam la bëgg bu ëllëgee ñu doon dara gëm ne liggéey bi gën a màgg ci ay liggéey mooy defar nit ba mu tekki kooku bu nekkee ci kër lañ ko àq yañ ko ameel bala koo xool day xool ba mu ay warte fam kon xool bi ñuy xool ab sëy léegi mu nekk matériel kese jafe-jafe la boo xam ne moo jur yu bari ci kenn waru ko xool bët boobu gëmal ne damay jaamu yàlla ci sama soxna lépp lu ne ci moom naa ko muñ jaamoo ko yàlla lépp lu ne ci moom ci mel ni war a mel sallallahu alayhi wa sallam noonu na jigéen ci ak faar lañ ko bind boo ko bëggee jubanti faar ga damm waxin la ci ne bul jàpp ne soxna si daal daa war a jub xoccu wërtu am benn sikk-sikk sag ma ak matu góor mooy soxna si ami sikk-sikk waaye mu fexe ba kenn xamu ko
sutural ko yiir ko waaye teete ko lam ca mën a saafara mu saafara ko lam mënta saafara mu muñ ko. waaye jigéen nit gëm ne góor du maabuud du ko ñuy jaamu waaye maabad la, mooy jaamukaay yàlla la. boroom kër dañuy jaamu ci moom yàlla, dañuy jaamu ci moom yàlla ndax li nga koy defal kenn deful kenn dara. naa ko faral di wax mbokk yi, kenn deful kenn dara. gis nga soxna si ne ci kër gi di sonn guddeeg bëccëg boppam dong lay sonnal. li njariñul jëf jëf bu ëllëgee boroom këram du ko jodde moom moo koy moom. moo tax ñu baax ñi taarix jàngaloon ñu ci ñoom loolu. soxna Xadija bi ñu tudd léegi toppatoo yonent ay salaam di ko taxawu di taxawu njabootam ndax boobu ay àll yoog ñi ne ci kër gi ñëpp moo doonoon seen kilifa doon seen wayjur mooy daan taxaw. léeg-léeg mu defar ndab lu baax daal koy indi jox ko ne ko ku baax yi bismillah. benn bis daa defar ndab di ko indil yonent bi alayhi salaam. Seydina Jibril ñëw ne yonent bi sa borom nee na Xadija ngi ñëw yor ndab loo xam ne aw ñama ci ne. bu dikkee nee ko boromam nee na mi ngi koy nuyu di bég ci moom di ko dikkër ci aljanna. loolu soxna Xadija am na ko di dund ndax lan taxawaay yu mu doon taxaw yonent bi alayhi salaam. kon góor ku ñu jaamu ci moom yàlla la. te soxna Xadija nag bi ñuy wax faratay julleek woor laata ñu ko wax génne àdduna waaye moom assuré na àjjanaam ci kaw suuf di dox ba tax yàlla yebal Jibril di ko bégal ci loolu. taxawaay yooyu it moom la su dama ñu baax ñi soxna Jaaratullah histoire am ñi ko jàng ñëpp gis ngeen ko. taxawaay yi mu doon taxaw ba ñenn ñi jàpp ne ak ñàkk fulu la wala nangam waaye ndax lu ci juddoo yiw wi nga xam ne tey ñun ñëpp ci la ñuy xewul muy sëriñ bi radiyallahu taala anhu wa xaddasa sirra. kon loolu bu jigéen di xool foofu dana mën a góorgóorlu. góor ñi di xool ci góor ñi mel noonu booba dañ mën a góorgóorlu. taxawaay yu rafet yooyu moom la ñuy séenu ci ñoom. loolu nag bokk na ci jafe-jafe yi ba tey ñaare bu kër amee nit bu yore lu ëpp benn soxna bu maandu amul rek jafe-jafe am. moo tax borom bi ku xereñ la ba mu waxee ne man ngeen am par ñaar man ngeen am par ñett man ngeen am par ñeent a da caa teg na in xiftum alla ta'dilu fa waahida. maandu diggante soxna yi bu dee ay dañ ko war a séddale moom ay dañ cee war a tolloo. jafe-jafe bi am nag am na nit ñoo xam ne dañuy jàpp ne moom ñoom daal ay séddale ay nekkuñ ñoom daal dañuy toog saa bu ñu soxlaa ku leen neex la ñuy woo. du noonu de ay dañuy war a séddoo yam maanaam yamale moom ci ay lislaam da ko santaane. jafe-jafe bi ci am nag léeg-léeg nit ñi nga xam dañu am ay soxna yu bokkul fu ñu nekk su boobaa moom daa war a yamale. bu fekkee mën na ne fi weer ne fay weer la war a def su ko mënut te seen soxna si mën a muñ te du loru ba tey mbirama ndax jigéen ñi it ay googu ñoo ko moom. bu leen neexoon mayee ko sax nag bu leen neexoon it jaay ko waaye bu fekkee ñoom mayewuñ ko jaayuñ ko te mënuñoo muñ mbaa boog buñ muñee loru borom kër du sañ loolu. moo tax léeg-léeg am ñoo xam ne yor ay soxna yu limu warut ci ñoom ndax saa buñ ko defee gàddu ak saa buñ ko defee tooñ ndax mënuñoo maanu ndax seen situation bi ñu nekk moo ko mënut. ñooñu nag nit day xam boppam waaye daal bu fekkee barab yu bokkut la muy nefee na koy nefee su mënta nekk na wax ak soxna seen si ki nga xam la mu fa nekk bariwut mu gis ne mën naa muñ te loolu wuti bu ko mënoon neexal sax ne ko dama bëgg nga jaay soxna see sak ay mu jaay ko. am na ñu jaay ay bu neexoon seen soxna si mu ne ko boo ma joxee nangam sama ay ma jox la ko bu ko neexee it mayee ko. soxna Sawdatu radiyallahu anha ci mujjam daa mayoon ak ayam soxna Aysa soxna Aysa ñaari fan loolu aye ñeneen ñi aye benn ndax soxna Sawda ko may ak ayam. yooyu yëpp mi ngi fi waaye bu buntu yëpp tëjoo nag moom yamale mbaa nga yem ci kenn loolu it mën naa bàyyi xel. kon maandu ko dañ ko soxla ndax nag ay nit boo leen tajee ci barab kii nga fonk ko lool kii tegoo ko fenn moom bu mënee muñ sax ay mbokkam ñoo dul mën a muñ
ñooy ñëw di wax a wax ba mujj yëf yi tàggale ko. moo tax nag loolu mën na bàyyi xel te it bàyyi xel la ku baax ki waxoon sallallahu alayhi wa sallam nee na bu yomal xeamee ku am lu am ñaari soxna lu man ñaari soxna te maandu woo seen diggante bu yomal xeamee wet gu paralysé ngay dekki wale ñëpp dañuy dox jub xoj yow ngay jeng ñëpp xam ne lee ko waraloon loolu it gàcceeg bis penc dara jaru ko te lu fi jar jàng it nag amu fi moo tax yëpp mën naa bàyyi xel. moo tax loolu mu wax ne bu ngeen ragalee ñàkk a maanu ngeen yem ci benn it lu moo tax bàyyi xel. beneen bi ci des mooy am na ñoo xam ne dañoo sàggane daal maanaam àq yeeg soxna si li ci war duñ ko def duñ yëguñ dara. loolu it bokk na ci li indi jafe-jafe ndax soo yëgut soxna yi am na ci ñu bari pexe ñoo xam ne mën nañoo mel ne ñoom dong nga fonk te fekk yow ñëpp nga yemale waaye dañuy wane melokaan yoo xam ne day mel ne lu ñu am yàlla ko jox ka yow wut nag di xool loola mën na caa dem di xuloo ba tàgg ba ñàkkub seeb. moo tax yor ñaari soxna moom laaj na góor maanaam xaw a dëgër mat dongam daara waaw mat dongam daara nga xam ne yenn yi yëpp da nga koy xam yi ñuy dugal te jublu ci leneen. xam nga soxna soo xam ne nit daa aye keneen moroom mu dem di wuti dibi wala leneen lu baax ñëw daan ne ko bismillah sang bi maa la jox lii mu daal tey xewlu ki aye indik aye mu ne ko suur naa lu baax la nuru waaye doonu ko de ba may fulla ne la sa man ma aye nga wàcc sama ay lekk bu yàggee xam lu muy wax mën na koo jàpp ne man kat moom kat daa mel ne du lekk ko aye bu toggee du gërëmu ko moo tax saa bu toggee mu ne ko suur naa fekk ay pexe la yooyu yëpp nag boo doon dongam daara doo mën a xam yooyu moo tax yooyu it mën naa bàyyi xel moo tax daara ji am na solo lool ndax daara day tàggat yooyu yëpp pexe yooyu di am yëpp nga xamaale ko ba boo sampee kër xam nooy ne ci digg bi loolu am solo la. beneen bi ci desit am na ci yoo xam ne jafe-jafe ca nañuy denc soxna la ba ñuy tàmbali fa la jafe-jafe amoon dencum soxna dafa am ay jéego yu lislaam rëdd ne boo bëggee denc soxna jaaral fii boo fa jaaree ñaare insha allah doo gis lool waaye nag ñaare da ngay jékki-jékki rek tëb jéego yëpp daal di takk. yooyu ba ci njëkk mooy ndencum soxna na ko bëgg lal na ko aajowoo lal nit ki dem ba yëg ne war naa takk soxna wala am na benn soxna dina ba yëg ne fi mu ne nii war naa ñaareel waaye bari na ñoo xam ne xam nga loolu dugal ci takk soxna wujjee diw ak diw maa ngi ñoom ñoo daa ànd takk nañ ko dama war a takk te ñoom am nañ lu takki am nañ ko yow ma tëggoo foofu ñoom la ñu ragal ba tax ñu takk mën naa am ragaloo ko kon tëkkoo ngir aajo kooku boo duggee ba ci biir mu jafe rek ba nga génn kon na ko bëgg lal aajowoo na ko raxba lal mooy tax bu dikkee da nga ko mën a téye ndax aajowoo gi nga ko aajowoo mooy tax jafe-jafe yi ci nekk nga mën koo dékku waaye soo ko aajowoo wut bu jafee rek nga bëgg a génn. bi ci des it na nga yéene ju sell na ko lal na ko yéene ju sell ji lal waaye xam nga diw sama moroma bu ñaareel dama war a ñaareel te moom aajoo ko tax di ñaareel yow amu aajo jooju kon yéene ji sellut yéene ji nag ki sëy ñaar la ñaar mbir la ab julit war a yéene buy takk soxna fegu wanu mooy yàlla waaye yokk xeetu yonent yàlla muhammad maanaam am ay doom moo tax yonent bi islaam doon xiirtal ñu takk ay soxna yu jur ay doom doon xiirtal nit ñi ñu takk ay jànq dégg nga alwaluut mooy kuy jur ay doom yu bari loolu nañ ko mat a bàyyi xel jamono nag lay day dox ba nit ñu bari jàpp ne njaboot gu bari gi dañ lay sonal ak dañ lay nàngam am na ci loo xam ne aaday ñeneen la bu ñu amee benn doom wala ñaar daal ne doy na arrêté seen jur waaw bu ñu xëy doom yooyu tëlee wala ñu xëy faatu léegi nooy def njurum doom peine perdue amu ci ndax doom ju juddu yiw la ñeel way juróom bu juddoon faatu rek tuyaaba la rawatina bu juddoo dund tekki man dara kon loolu la sallallahu alayhi wa sallam ma doon digal nañu ñu denc ay soxna di jur ay doom kon loolu it soxna yi nañ bàyyi xel loolu fexe bay ami doom ndam la nef du ayib du sikk ki gën ci jigéen ñi soxna Fatima Xasan menn at la magi Xuseyn moo tax ñu xamul sax jàpp ne ay seex lañ menn at la ko magi kon bu ñuy wax nef loolu nef la
def du sikk xanaa wéradi ki wéradi moom mën naa faju wér waaye ki dara jotut mu xam ne buy am doom it du ko wàññi dara kooku nañ ko bàyyi mu jur doom di am tiyaaba. bi ci desit tànn soxna buñ koy wut dañ koy tànn daa am laltaay ju mu war a tege mooy waxoon naa ko léegi mooy na am diini na am jikko waaye beneen baas boo tànnee soxna boo ci dox bu ci kanamee nga rëcc ko na am diini na am jikko bu dee góor gi na am diini na jikkoom rafet mu itam ñaar yooyu li ñuy tànn soxna ci la ñuy tànn borom kër foofu it ñu bàyyi xel ne soxna dañ koy tànn waaye borom kër dañ koy tànn yu bari ci nit ñi dañuy jàpp ne soxna daal tànnal borom kër nag nu mu mel baax na déedéet sëriñ bi daan wax ne ñu war a ànd te mën a ànd loolu da ci mat a bàyyi xel gis nga dencante boo xam ne kenn ku ne am nga foo teg sa morom buñ doxee tuuti rek tàmbali féewaloo moo tax xaw a déggoo baax na ci xaw a jege ci at baax na ci soxna Fatima gaa yu baax yëpp daan ngoroon nañ ko Sidna Abubakar ngoroon na ko Sidna Umar ngoroon na ko yëpp salaam gàntule ba Ali yu dikkee may ko ko ndax mook Ali sore wuñu ay at lool ab cër nag mën naa tax nit doon mag lool ba na fi jël gone diggante comme yonent yàlla Muhammad ak soxna Aïcha bu dul lu mel noonu rek li gën mooy ñu ñemee bañ a sore seen niveau it ci xam-xam bañ a sore gone gi nga jàngal yar ko mu jàng alxuraan mokkal ko jàng téere yi ba yow nga may ko koo xam ne feru iji bu say bërë nga dangay yaa nga ci biir seenu ànd day jafe kii jàngal nañ ko yar nañ ko teg ko ci yoon boo koy may demal wut ab sëriñ daara wala wut imaam jox ko ko boo dee moom dana ko mën a dimbali waaye benn waaye boo xam ne am na xaalis rek waaye xamul dara ci diine boo ko mayee ci mbëkkante la ñuy dëkk ndax seen niveau tolloowut yooyu yëpp nag bokk na ci yi nga xam ne dana mat di bàyyi xel bu ñuy takk soxna bi ci des it ab sëy dañuy diisoo door caa dugg day ci mbedd mi rek wóorul naar yi dañuy wax ne kuy diisoo doo rëcc mukk saa boo bëggee takk soxna diisoo la ña xam dañ la teg ci yoon bi ci des it nga def listixaara ñaan sa borom mu tànn la li gën loolu bokk na ci yi nga xam ne ñu bari dañ ko bàyyi xel dañuy romb nit rek xemeem ko daal di ne kii daal dinaa fexe ba jot doo lijjanti doo diisoo kenn ndax nit ngir xam ab sëykat la ngir xam ñu jurkati doom lañ ñu ngi koy xam ci ay mbokkam maanaam li njuumte li am nag ñu naan la nii damay génn ak moom nangam ngir xam jikkoom loolu dama koy faral di wax de ñoom ñaar ñëpp dañuy naxante gis nga nit ki nga bëgg mu yaakaar da nga ko takk boo nee damay ànd ak moom ngir xam jikkoom lépp luy sikkam dana la ko nëbbu ndax saa bu lay gis dana fexe mel ni nga bëgg mel ni bu ngeen fasee nag mu door laa woon jikkoom kon nit boo ko bëggee xam demal ci ay mbokkam ay magam ay yaayam ay bàjjanam nuñ mel jàppale noonu lay mel yooyu ci ma ngi daan sukkandiku ngir tànn waaw tànn nit koo xam ne nii bi abam nekk bi ab baax la jur nañ ko fañ ko war a jure yar nañ ko kooko jàngal nañ ko teqental am na ko kooku bu dikkee mën nañ am yaakaar ci moom bu jëlee si nañu bàyyi xel ne tànnum soxna am na solo ndax njaboot ga maa ngi dañ daa wax baat bu diis waaye moo tax bàyyi xel portaatum jabar poñetum doom wax ju xaw a diis la waaye nag mën naa bàyyi xel te yépp nag mi ngi ci biir bi ci des it lislaam daa santaane xam nga diisoo gi ma wax léegi Fatimata bintu Xays ci saxaaba yi la bokkoon daa amoon ñu ko doon goro ci saxaaba yi mu dikki wax ko yonent bi salaam waaye da ko wan yoon ñu ko diw bul ànd ak moom ndax nangam diw bul sëy moom ndax nangam ñaar nit mu ne ko kii yoru dara lum la yore boo fa nekkee day tumuraanke kenn ki mu ne ko dafa soxor day dóor rek ñooñu mutuñ borom ko kon diisoo it baax na saa buñ diisoo it nga teg ko ci yoon bul xam sikk nëbbu ko ma addiinu nasiha bi ci desit nag ab sëy waxtaan da koy jiitu nga ngoro gis am na ku ñëw takk yu sa bëgg a takk ne ko dama takk soxla mu ne ko dama bëgg takk soxla mu ne ko demal nga xool ko ndax nga gis ci lu tax nga xamee ko moo tax ñuy mayee soxna it nañ fexe bañ gisante waaye léeg-léeg ndeysaan ñu may ni soxna mu am yaakaar lool ba ci bëtam tegee rek yaakaaram yàkki ko mooy di ko gis baax na ci
ko gis baax na ndax nit ñi dañu bari ñu bari pexe bu dee ay photo yooyu fi ne ni photo yi mel ñi meluñ noonu saa bu ñuy photo dañ koy waajal waaw moo tax gis googu nag ñëw seeti ay mbokkam toog ak moom waaye du ngeen wéet alislaam bokk na ci yi gën a fiir dafa fiir ndax bañ rek lu ñaaw moo taxoon mu ne kenn ci yéen bu ngoroo nit bu ko mënee gis ndax mu xam mu gis ci lu ko xemme loo na ko def am na ku ñëw ne ko damaa bëgg a takk diw mu ne ko ndax xool nga ko mu ne ko déedéet mu ne ko demal nga xool ko bi ci desit nañuy di soog yaay yu bari ci noonu léegi góor mooy kilifa dëgg la sañ naa maye doomam ci lu mu tàggu yaay mooy nag gënul ndax li ñu xam fii ñun suñu société bi bépp sëy boo xam ne yaay andu ca bu yàqu wuti dana rëng-rëngi ndax dañoo am doole ci seen doom kon di diisoo ak ñoom wax leen lu tax ñu ànd ca sëy bu baax na waaye man yaay kilifa rek man du ma tàggu kenn dama koy may ci noonu bu ci yaay ji àndut ya muy wax doom ja doo ko fekk lam koy xelal doo ko fekk da ngay jékki-jékki rek borom kër bocc fekk ci ay xalaat yaayam la sukkandiku bu ñu bisiwaat loolu nag buñ diisoo ak ñoom ñu wax la seen xalaat nga fexe ba convaincre leen dana baax moo tax di diisoo ak ñoom baax na doom gone it nañ leen bàyyi xel dëgg la bàyyi sañ naa maye ab jànq te du diisoo ak moom waaye gënut nag am na doom joo xam ne bàyyam da ko may koo xam doom la ci moom rakkam a ko jur xale bu wam ful dem ba ci yonent islaam ne ko sama bàyyi dafa maa may doomi mbokkam ngir daal yëfi boppam la yonent islaam ne ko sañu ko de mu ñëw ne li sama bàyyi defoon wéyal naaw waaye daa bëgg ngeen xam ne kilifteef gi àggu ci di ñu maye tàgguwuñ leen waaye nag wéyal naa lim def loolu it jàpp naa ne di ci wax ak gone yi baax na ndax jamono yi ñu toll léegi soo mayee nit te tàgguwoo ko mu dégg ndigal daf ko day dem ba ci néegu sëy ba lam fa war def lépp mu gànt ko doo ko yëg yamuy gànt doo ko fekke moo tax di ci wax ak moom yar ko ci nag yar bu baax ndax gone yi fi ne buñ leen yaree ci njëlbeen bañ xam ne dañ leen jilif fuñ leen mayee moo gën ci ñoom duñ ca teg baat waaye ñaare dañ leen dul yar ba force jot rek ñu forcé leen loolu jafe-jafe la na bàyyi xel baax a baax bi ci desit bu ñuy fas sëy nañ koy fas ni ko lislaam santaane ñëw ci jàkka ji buñ gisee nit ku baax fas loo ko ñaan yàlla def ci barke te bañ caa rax ak mooy tàmbuli am néegub sëy ñi ñaan mu barkeel tàmbulee ko mooy yàlla wóor te nag day am léegi ñoo xam ne bu ñuy fas ci jàkka ji léegi tàmbali dafa coow loo xam ne jëru ko soxna sa dem def ci boppam loo xam ne islam da koy tere maanaam ku juddu ñi ñaan yàlla màgg ba am borom kër santul yàlla xanaa di tooñ yàlla ci xéewal gi man yooyu du ma ta bàyyi xel na ñu jàpp ne yu woyof la woyofut moo tax yar leen ba nga xam ne danañ xam seen bopp di muur li ñu war a muur seen yaram ak xew wu ñu mën a am nag di jaxasoo ko ñu war a jaxasool loolu lislaam tere ñu xam ne gënut ci ñoom ndax yàlla soxorut de li muy tere lor moo ci nekk waaye soxoriwut kenn loolu fi ne buñ ko xamee rek dañ ciy tëggu waaye boo leen yarul nag jàngaloo leen dañuy jàpp ne da ngaa soxor wala da ngaa xamul la xew lii moroom say moroom ñoo koy def nga tere leen waaye bu ñu xasee xam ñoom ñoo koy bàyyil seen bopp ku leen bëgg a def loolu lu muur dañuy bañ ku leen bëgg a jokkaloo seen kawar dañuy bañ te am nañu ci am ndam nag moo tax loolu mën naa bàyyi xel kon fas ko ci anam goo xam ne munkar du fa nekk bi ci des it nag bañ a teengalante ci ay cen bañ a teengalante ci ay cen lay gis sëy boo xam ne da ngay jàpp daanaka soxna si dañ ko doon jaay ay millions yu bare bare ñu def ko ci buñ doxee tuuti sëy ba rëng-rëngi ñu bëgg a tas waaye nañ sama xaalis ndax moom it dafa mel ni da doon jënd kon bu amul marchandise am de buñ bëggee jël marchandise am mu laajal xaalisam Ibnu Sam daa waxoon ne sëy yëpp barke mooy yi gën a néewi can si naa ma daan wax ne bu leen teengalante ceni jigéen ñi ndax bu doon taraanga la wala muy ragal yàlla yonent yàlla Muhammad moo ciy gën a yay te cen yu néew la doon cene lay doomam ñun nag Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim am na fu ñu tënkoon
mas naa bind loo xam ne mbind maa ngi fi ne ku ci woomal bul weesu ñaar téeméer yooyu nag dërëmi ngurdu la boo woomalu téeméer juróom fukk wax ne ku bëgg barke bul weesu ñaar lim yi loolu waxi Sëriñ Tuubaa la wax jooju ay jamono moom la Sëriñ Fàllu xaymalu woon muy ñetti junni xanaa wax ne ba mu koy def nañ jël lañ daan dem ci jaba daan ko jënd ci ñaar téeméer ñu jëndal ci jigéen ñi bañ ko dajalee jënd ko mu seet ko muy ñetti junni ci la waxoon ne kon nañ ko def ñetti junni loolu nag jamono ji mën nañ koy xam ndax dërëmi ngurdu yooyu ak tey gramme yi la ñuy xam tey boo demoon ci jab yi tey fii ñu jaay xaalis mën ngaa xam gramme xaalis ñaata lay jar mën ngaa xam loolu ñaata la woon su boobaa ñu mën caa tënku ndax fi ne ndigal li ñu joxe fii ñun aqallu sadaax la mooy li nga xam ne ab sëy mënta am te joxe woo ko waaye bokkut ak kenn dëgg-dëgg aqallu sadaax mooy loo xam ne bu ko yéesee sëy bi du baax mooy li ñuy joxe fi mu ne nii moo tax it boo ko joxee taxut am soxna te li doon cosaan saa boo joxee kenn am nga soxna imaam mii bu fasee fi ab sëy ñu joxe ko 5 000 yi ci ngoon borom ko bi dañ may jox sama soxna ñu ne ko looy wax da ngaa joxe gun dara te moo ne joxe na can de waaye li mu joxe day aqal waaye bu fekkoon alali sëy day mel ni sëñ bi alali sëy la doon wax nga xam ne boobaa boo ko xasee joxe moom lépp a ngi ci biir amatul leneen lu lay laaj te loolu moo gën a noppale foofu te sëñ bi joxe woon na ci digal moo tax jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la tënku ci yooyu su boobaa aw yiw rek moo ciy jóge jafe-jafe du am te it ñu war a sëy yëpp danañ sëy te buñ demee danañ fa toog insha allah taala ndax barke ba koy lal loolu daal laa doon wax bi ci des it nag ñu xam ne ab sëy àndandoo bu baax la wa ashiruhunna bil ma'rufi loolu la sunu borom wax ànd leen ak ñoom ci lu baax yaay yilif kër gi yaay kilifaam waaye nag àndaluk dal ku baax xaddasallahu sirruhu waxoon na ne ñu ci bari ñoog ña ca wanagu buur siin ñooyam man maa wuuteeg buur siin loolu lu mat a jàpp la nit ki moo war a fexe ba mat mais bul séenu ci say soxna ñu mat waaye fexe la mat yow ci ab yërmande mawaddatan wa rahma ji suñu borom jàngale nga tënk ci su boobaa lu ñëw ci ñoom da nga ko mën a dékku fexe it ba nag ku ñëw nga fexe ba mottali ko weram bi ci desit nag njaboot gi nga am nga waajal leen ba nga xam ne buñ demee danañ toog loolu mooy li ci ëpp solo bu njëkk dañ daan waajal gone yi léegi nag bàyyi nañ ci yu bari loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax ndax soxna si moom bu ñu ko xasee teg ci yoon xamal ko ne ko sa borom nee na boo julee si julli juróom sàmm sa bopp topp sa borom ko tabbi aljanna bu yomal xaamee dañ lay ubbil bunt yëpp ne la seetal bu la neex nga jaare ca loolu góor amu ko jigéen lañ garanti loolu kon yomb na ci moom mu sóobu yoonu aljanna te sëriñ bi nag li mu fi tëroon andi woon na ko fi de ba teg jigéen ñi ñu tego ci yoon yu xoj baax lool sëñ Moussa Ka tënk na ko ci wenn bayit soppi jigéen ñi muslimaat ñuy dawe góor nay muhsinaat rekki takkaay yi seen i baat di muuru dëddu xarnu bi liggéey boobu sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa qaddas sirruhu defoon na ko ci soxna yi kon lu ko fi delloo siwaat war nañ ko laaj suñ bopp jàpp naa ne yii ñun ñëpp buñ ci maasee di ci xalaat jàppalante seen njaboot yi jàngalekat yi ni ci daara yi xam ne lii aw sas la gone gu jigéen danañ ko jàngal diine jàngal ko adduna waaye nañ ko jàngal sëy nañ ko jàngal ne yaay la ak umuma dañ koy jàng ak tabaul mën a ne ci kër mat soxna dañ koy jàng ndax ñooñu kat lépp luñ mën a jàng ci adduna doon te expert te matuñ yaay matuñ soxna mataguñ lañ doon ndax nag seen sas wi gën a mag gën a rëy mooy toog ci kër yi di jur doom yi di leen yar buñ génnee mën a yilif adduna loolu la ñuy nawee soxna de defar góor goo xam ne bu génnee ñëpp ne ma nga ne waaye xakki bala waxoon ne ak njirim du sa yaay ak sa baay faatu waaye jirim dëgg mooy ku yaayam di dund baayam di dund waaye taluñ ko kenn toppatawu ko boobaa nag day mel ni ñu bari mat nañ ay jirim te loolu nag responsabilité ñëpp la barab yëpp lañ ko war a bàyyee xel waaye rawatina suñu barab yi nga xam ne moom lii rek moo taxoon sëriñ bi sos ko am nañ fi it ay namazig misaal yoo xam ne foo ca dem mat na royukaay sëriñ ba mu jàngale njabootam yar leen
daa mujj ku toll foofu mu yóbbu la yaru la. soxna Faatija këram yarukaay la woon bu mag a mag, bari na ci ay rakkam yoo xam moo leen yar tàggat leen ci bañ man xam dem kër, jàngal leen farata yépp, jàngal leen liggéey. sëñ da Abdourahmane Looy ba muy jàngalee loolu jàngalee keroog ba soxna Maymuna bindee kaamil ba boole koog boolub cere lay ya yóbbu ko njaareem, lu ci sëñ bi waxoon ne ko Seex Sidiya ba mu nekkee gànnaar da ko doon wan ay gone yu jigéen yu wattu alxuraan, mu gis ne lii rek la Seex Sidi am ci yu baax yi te amu ko, moo tax ba ko sëñ daam andilee mu gërëm ko. Seex Sidi yaa ngi ma doon xaajar bi may soog a ñëw doomam yu ndaw yu jigéen yi bind Furqaana, waaye sëñ ndaam boole ci moom soxna Maymuna daa bind kamil boole koog bagaanuk cere lay. kon waajal nañ ko ci mu doon jullit xaqan waaye doon soxna su mat lim doon. ñooñu nag ñooy suñu roykaay. maa ngi jéggalu nag di bala wax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.